Candidat à l'élection présidentielle du 25 février 2024. Tay nak ñu déplacé wu ñew Ndiaga Niaw uniquement rek ngir waxtaan ak ay frèream mais aussi waxtaan ak wa cellule Pastef Ndiaga Niaw waxtaan ak famim kan moy Bassirou Diomaye fan la jaar parce que bari na yo xamantene ñu ngi koy deg ci touram te nak gem na ne ñi ko gëna jëgé ño gëna xam kan moy Bassirou Diomaye ñi yarondo ak ñom juddono ak ñom bok ak ñom village natal ñom lañuy tatane suñu micro tay ñu waxtaan kon xamna señ bi dama lay nuyu avant ñuy commencer rek bayila nga nuyu ak suñu mbokk internet yi nga xamantene ñu ñi suivre à travers Ficel Buzz TV. Assalamu alaykum. Wa alaykum salam wa rahmatullah. Ma ngi len di nuyu wa Ficel Buzz TV. Di nuyu sen internet yi ñi len di sétane yépp di nuyu mbokk jëgëm yépp di len ñaanal jam. Amna solo bu baaxa baax tay est ce que mën nga présenter wu wax yow yela kan? Waaw Mor Sar la tuddu dëkk Ndiaga Niaw nekkoon secrétaire administratif ci parti bi gaay jéema dissoudre di Pastef parti bi ñu dissoudre ndax bo xolé ni yëf yi di doxé xam nga ni parti bi ñu dissoudre bi ba paré mu tuddu ex Pastef mo ëpp doolé fofu Pastef donc dañ ko dañuma dissoudre mais gis nañ fu ñu yobé lool motax mané la jëma dissoudre donc man ma nékkon secrétaire administratif section communale bi don gungé Bassirou Diomaye ci lu bari ci liggéey bi wala yeen saay mu yoni mama demal ko donc ba légui ni bo ba légui bayiwuñ dara ci luñu don def ñi ngi ci té tay la walo gënaay. Amna solo bu baaxa baax ci présentation bi mais avant ñuy dugg ci mbirum politique tay lima lay laaj moy kan moy Bassirou Diomaye Fay? Bassirou Diomaye doomu Ndiaga Niaw la bu juddo Ndiaga Niaw yaro Ndiaga Niaw ay way juram nek wa Ndiaga Niaw mo duggé fi leul ci dëkk bi ñu wax Njanjay leul bi tuddu Njafangara duggé fi école jangé Marie Médiatrice bu Ndiaga Niaw moy école catholique bi ñew ci CM Ndiaga Niaw jangé fa ba am BFM football ando ak moroma mi Ndiaga Niaw nawétan bok ci mouvement associatif bi ba niko yalla yobbo mu am bakam dem lycée ensuite université wa mu nek nak ko xamne dafa massa baye xel ci ginaawam ci population Ndiaga Niaw. Je me rappelle bok na ci ño xamne bimu commencé liguey li mu ñëk def moy jëma rassembler les anciens élèves yi nga xamne ño joggé ci école bobu CM bi né il faut ñu taxawu CM bi taxawu suñu rak yi lolu daf ko don def au niveau individuel dem ba mu wor ko ni bu gëna yaatu dina gëna bax mu wo ci ancien élève CMB amna ñewu yu won am ñewu yu wul won ba ñu taxawoloon bureau mu nekkon président bi ba organiser won na fi sax ay manifestation culturelle pour jël recette yi verser wat ko CMB mais malheureusement nak ñu bari suivre ñu ko ci programme bobu lolu taxone affaire bi amul tour bu mu warona am bim ci joge tamit nek ci profession ba xeyna destin ñew ben bes duggal ko ci politique ci lool la nek ni loolu sax yagul dara ndax mën nañ ni à partir de 2013-2014 bi Pastef di judo ci la dogo commencer pour la première fois laale ci politique ngay duggagul fofu tay ban lien mo la mettre en rapport avec Bassirou Diom Bassirou dañu sekk politique fi ci Ndiaga Niaw mu nek sama coordinateur ma nek secrétaire administratif am mo dekk fele Njanjay ma dekk bi ñu tuddé fi Bot Serer ñun ño magando nak ci koñ bi jangando CM fekante université donc
am nañ relation comme yu mu am ak moromam yu bari ci njaga ñaw ci lu rafet ci lu bax ak ci li nga xamne mo jëmal dekk bi ci kanam muy lu am am solo mais tay lima bëgg degg dafa melni dafa am lo xamne dama koy xaar to deggaguma ko ba legi muy Bassirou Diomaye ban façon nit la comme par exemple enfance am nan la ko don dundé nan la ko passé enfance ou Bassirou Diomaye dara extraordinaire ci enfance ou xalé bu normal la ay way juram fi lañ nekkon ci njaga ñaw papa mo nekkon ku don yëngatu ci politique yayam naturellement comme jigen ñu bari ci dëkk bi nek femme ménagère nek ci kër gi di yar ay domam mu and ak xalé yi football ak ñom fowando ak ñom mais nekkon ko xamne dafa gënonu jégué yayam ci diko dimbali ci liggéey kër yi ndax yalla dafa def dekkul won ak magam bu jigen bo xamne mo warona nek di dimbali ji yaay ji ci lu bari lool mu nek nit ko am yermane nak loolu yobé ko danaka bari wul won lu muy genn man personnellement bima koy xam bobu ñu ngi nek collège en 92 93 donc ci la ko xam mais xamone na ay moromam yu bari yo xamne njaay njaay lañ dëkk don na leen fréquenter di dajé ak ñom ci place publique yi di dajé ak ñom ci terrain football yi fu ñuy boulé ak yoy yep mais mom personnellement bobu la ko xam motax une partie de son enfance daf ko passé ci wétu yaayam don ko dimbali di sokh di togg di yobbu ay yonent di jënd ndug lool yep di ko andi comme xalé bu normal waaw waaw tay yaakar na né wax nga ko sa biir wax en face am nekutone ku bari yengu yengu tay mu dem bay dugg ci milieu bo xamantene moy milieu politique d'abord bim ko fi soga mebet yeen wa dekk bi ban regard ngeen ci amone ci ko xamantene en face am amutone yene yengu yengu yi te mom ku ne xam politique ko xam politique xamne politique dafa am limu andal en face buñ ko waxé ci numu réglé won man nañ né lolu bi muy gëna doon xalé la mais leader bi mu doon ni tay dafa ma sa nek ci mom bo xolé très tôt la jël dugg ci mouvement associatif bi très jeune la nek président AEC Ndiaye Ndiaye très jeune la and ak ñom ci carnaval au niveau de la communauté rurale ñom ñu gagné carnaval bi ñom ñu yëkëti ko ci kaw ndax mom mo nekkon sen président te bokon ci lolu donc ku télé intégrer mouvement associatif bi la même mouvement de jeunes de quartier tamit da ci bokon donc koku ko dafa télé engager wu leadership bi nek ci mom daf ko télé fessel aussi bo xolé à partir de 6e 5e ba 3e déjà lu jeune yi di def ci association da ci bok da ci participer da ci and ba ci football bi dafa nekkon na joueur en même temps nek administrateur ci AEC bi bim ci joge tamit mosul baye di dimbali AEC bi di encadrer di former jeune yi nga xamne ñom ño jaar ci ginaawam pour assurer relève bi mais nak ku leadership bi télé feñ ci mom la ku télé jël ay responsabilité la ay en matière de développement local en matière de d'association de jeunesse affaire yoy tay yaakar na dem ba légui ñu ci dëkk bi jël nañ ay reportage yu bari mais témoignage bi ben la ñu dégg ñu né Bassirou Diomaye yag na di dimbalé ay nit ci biir dëkk bi yag na di duggal xaalisam ci lo xamantene dëkk bi da ko soxla te bobu fekkagul won ñu xam kan moy Bassirou Diomaye est ce que lolu dang koy dëggal waaw mën na ko dëggal ndax lu bari daf ma fe fek amna ci lu bari lo xamné aussi sama loxo la jaar déjà bi mu nekké étudiant bourse bi mu amone def ci dan photocopie ay document diko indi Ndiaye Ndiaye fi mu dëkk diko jox ay élèves di len challenger ci ay exercice ci ay lecture ci ay recherche don na def lolu déjà bi mu nekké étudiant bi mu démé ba génn juste commencer liggéey da dan dimbali étudiant yi aussi wa dëkkam ak wa njaga ñaw en général plusieurs fois étudiant yi solliciter nañ ko mu dimbali len ci activité yu ñuy mené naturellement comme amical yi ak yoyu à chaque fois buñu warona déplacer wu ñep ci njaga ñaw ci occasion fête yu mag yi tamit dañ ko dan solliciter ci caravane yi ak yoyu mu len ci jappalé
ay don de ticket mo len ci jappalé ay logement mo len ci trouver keureum mosul désemplir ak jabaram ju bax joju tout temps day am ñi nga xamné dañuy nek keureum di fa joggé di dem jangi université wala di def formation ba légui ni may wax yow amna élève yo xamné dañuy nek keureum amna ci ño xamné tay commencé nañu def ay stage di liggé mais sa fuñu joggé keureum lañ dem di tok fofu donc yagna dimbali jeune yi yagna dimbali élève étudiant yi ludul lolu tamit bimu commencé légui aussi dafa del wacc école bi dafa nek ko xamné xam dako massa intéressé xam dako massa neex bu gissé ci yow xam rek dalay bëgg dalay naw donc école primaire ndjay ndjay ci bopam mom dafa duggal ay loxom yoni yo xamné tay bo dajé won ak directeur bi wala ñi nga xamné ño dëkk ci koñ bi mën nañ la expliquer yo xamné def nako fa du ci walu éducation kessé mën na la né ASC bi ma bok ak mom bi mu bokkon ño gën nekkor ASC yi gëna nek rival ci njaga ñaw ci nono ci jonganté yu metti mais bi mu démé ba mën ko sa yu jëndalé ASC bi bal jëndal bëlé bal pour won la esprit dépassement bi nga xamné mom la mësa dund sa yu jëndalon ñi mayo jëndal ñi mayo ku ci am final boko ko waxé presque mom moy financer añu final bi wala li nga xamné mom ngeen di soxla ci final bi donc lolu yag nako def lolu c'est avec la jeunesse même ci jigen ñi même ci samkat yi même ci baykat yi ak ci quartier yi bi mu duggé ci politique nak xeyna lolu ci la commencé feuss mais même bu mu duggé ci politique sax yenn yi da koy def bo waxé mu ne la buñ ko feusselé day politique bi mo koy waral té man bëgguma di ligéel politique kessé dama bëgg aussi ligéel sama ëlëk donc motax yu bari ci ay defam sax mosul bëgg mu feñ lo bokol ak appui ak assistance individuelle yi mu daan def yo xamné duko sax waxtané xeyna circonstance mo mëna téw nga and ak mom nit sédel ko ko mais do mësa dégg mu wax ko muy lu am solo bi basirou paré pour dug ci li nga xamantene moy politique yakar na né parti politique yi bari won nañ fi parce que dégg na ñu né papam politicien la won té parti bi papam nékkon da ko bayyi won amon na yenen parti yo xamné tamit bari won nañ fi mu choisir parti PASTEF muy parti bo xamantene yakar na ba mu juddo ba légui presque parti bu am rigueur la bo xamantene dafa yaga bari ciow tay bi mu ñëwé annoncer len pour convaincre len ngeen dug ci PASTEF est-ce que amone ngeen ci satisfaction waaw dugu Bassirou Diomaye ci politique man na né du mom mo dem wuti politique mais politique moko wut ci ndax dama am chance bok ci ñu mu essentiel juste bi PASTEF di waje juddu mu woma expliquer mané dañ ko inviter ci ben réunion Ousmane Sonko moko ci inviter bobu man na la né bagn politique la gënonay jégué ko bëgg politique ndax effectivement jéxital bi nga xamné pratique bi papam pratique politique mom la am ci mom moy dafa bañon politique parce que dafa gis li papam daj sacrifice yu mu daan def ak ni nga xamné non la sénégalais jappé politicien mu sét ba xamné li ni engagement bu ingrat la li nga ci daj ak li la ci fekk yépp nit ñi duñ la ko délo ñukal au contraire dañ lay dëkkal sax fo xamné de ko fa te boba fekk yow dotal sa dom dotal sa njabot dotal dara yaangi nek ci toujours li nga xamne mo neex nit ñi li nga xamne mo gën ci nit ñi li nga xamne moy améliorer dundinu nit ñi lol taxon mo bañ ci politique ak li ñu xawona jégenté yépp mak mom mako gënona am penchant politique sax en 2014 biñ muy wax PASTEF dañ ko invité ci réunion bi invité ko ci waxtaan bo xamne mom mo aboutir ci création PASTEF mais bobu sax fekkagul mu bëgg jël engagement bo xolé biñu créer PASTEF comité de pilotage bu ñëk bi mom jëlu ci won poste pratiquement ndax bobu mu ngi ci syndicat bi kon koku mën nañ ne politique moko jël ci mais jël ci wul politique nonu lañ ko déggé sax ci histoire Ousmane Sonko mi ko wo ndax koku tamit dañ ko axé dañ ko ñëw wo ci ko jël ci ko kon ñom ñaar ñepp politique mo leen jël duggal leen mais du mo ñom ñëwut ci politique bim ci duggé tamit waxtan ko ak ñen ci ñun man mi personnellement dama ko ne dafal politique parce que xamone na déjà potentiel ba nga ci mom ci sérieux ci bëgg xam xam ci sérieux ci bëgg xam xam ak ci am intelligence relationnelle bo xamné ku ko am rek war nga mëna réussir ci politique ndax
mom mo nek ko xamné tant élève ba étudiant ba université fenen bu la xassé né jak ben yon xam sa tour fu ngeen dajawat mu jaar sa tour dalay xamé jaar sa tour donc lolu ay intelligence relationnelle yo xamné ku ko yalla baxé dina yomb ci nit ñi ñu sopp la dina yomb ci nit ñi tamit ñu naw la donc lolu mon pour man dafa amone déjà le don avec lui te passef bok ci li nga xamné moko révélé passef bobu nga wax nak mosul nek parti bo xamné dafa engagé ci xëtt xëtt ak lédit man damay faral di wax nit ñi dañu gaaw faté 2014 ba 2021 kenn xamul passef ci luddul programme xam xam débat bu débat constructif ci lolu rek lañ mësa xam passef leader yi passef ci lolu rek lañ leen mësa xam yegg nañ ko diingat nonu la gis nga parti bu judo kenn duko faalé parce que da judo ti bir ñetti témèr parti ci Sénégal dans l'anonymat total ken xamul ay leaderam ken gisul sen dialore je me rappelle mos nañ an laaj Ousmane Sonko ci ben plateau gisunu fi ne ko gisunu fi nga toj donc anonymat total bobu bo ci judo commencer liguey compétence ak savoir faire fu mu nek rek bala moy yago mu feñ bu feñé nak dina créer ay jaloux naturellement bu mu commencer di créer ay jalousie ci lañ ko commencer di ngat faw ñu jëm la yaq faw ñu dem la yaqal buñ ko mën ta def ci deug ñu def ko ci sos lolu mo waral di ngat yoy ngay gis mais ba fu muy mujj proposition yi nga xamné passef def nako ci Sénégal yété bi nga xamné yénako sénégalais surtout jeunesse bi amul ben parti bo xamné en temps un temps record def nga performance yu toll nonu muy lu am am solo dañuy dessiné rek ci carrière politique bi parce que gis nañ ñu yag na pastef def na ci tant d'années peut-être ñu bari ñi nga xamantene nekkon nañ ci parti bi di am ay convocation ak ay yoyu nonu mom sa demone nañ ba ñu bari commencé di koy ngañi di nan parti bi ñep lañuy japp mais ken du ko japp bu s'il s'agit le terrain mom du gën ci terrain du def lo xamantene dinañ ko ci teyé mais gis nañ ne détention bi mu am yaakar na ne newna ci ñi nga xamantene am nañ ko ci parti bi parce que bo xolé depuis avril 2023 jusqu'à présent mom mu ngi ci kasso bi d'abord yeen est-ce que japon ngeen ni liko dal ni ci parti bi mënon nako ci xaar man personnellement yag na xamné amna potentiel bi mais personnellement tamit foguma won dina gawé ni parce que bokk na ci parti bi ak ño xamne ñom tamit dañu am potentiel bi ta parti bi dans une stratégie manifeste Ousmane pas encore ci candidature biñ ko désigner mais comme par exemple détention bi nga xamantene téy nañ ko ci est-ce que yeen xaron ngeen ni mom dina dem ba nek victime ci ñi nga xamantene yag nañ leen di japp ci parti bi ci des fois touma yi ñuy tek seen kaw mais bien sûr ndax ku muy mom ku mu doon Ousmane Sonko wala Lamine Niass wala ñeneen ñep Karim Khouroum Khakh ak ñeneen ñep liñ leen jappé mën nañ ko jappé ku ne sosal la ba paré japp la mom mën nañ ko jappé ku ne to mom déjà xamone nako ndax doon nako waxtani sa su ne doon na wax nit ñi buñ ma jappé bu m leen bét doon nañu organiser déjà pour buñu jappé ñu nu mëna survivre def ñoo yag préparer ci lolu yag préparer ay mbokam dans les débats yi mu def gis ngeen ko yag na préparer sénégalais parce que japon na ni état bi délire bi muy démé ni kenn mënu ci recc xana ko xamné xeyna dangalé na sonalut wala ce liberté ak ce détention nek lu yam ci ñom mais buñu sentiré ben menace bu joggé sa côté dinañ la japp bo xolé leaderu pastef yi feuss amul kenn kuñ ci jappul amul kenn kuñ ci jappul c'est ben instant nak biñ koy japp malheureusement pour mom dafa fek carrément gouvernement bi gëna radicaliser wu ci chasse bi nga xamné mu ko doon chasser passef ñu japp len tas parti bi japp leader bi donc dotul yomb ñu génné len avant élection yi doon passé bo xolé objectif bi len rek la won ñun woron nañ ni bi élection yi passé won ba ñu am luñu bëgg dinañ len génné ñom ñep malheureusement nak xeyna li xew ak li ñu yaakaaron dafa wuté mais est-ce que tamit ay mbokku basiru ngène ay dekando ngène mais aussi poste bi mu bindon tamit di ngagne doxalinu magistrat yi est-ce que lolu yeen tamit condamné wo len ko
man gis na ñi bind lu gëna graw lolu gis na ñi wax lu gëna graw lolu Sénégal mais japp nga né wax na lu graw non waxul lu graw gis nga opinion ak image dañuy and Bassirou bo liré texte bi mu bind nga dégg français au contraire do ko condamné dang koy naw parce que image le jël man lire na texte bi baax titre bi mu bind sax ak limu bind ci contenu bi xajul bay bok te yow di nga d'accord ak man bu fekkone lolou lañ ko jappé duñ ko yobou instruction bu fekkone dañu djublu ci corriger ko ci limu bind duñ ko yobou instruction ndax poste bu nit bind mu ne fang bo ci wowe nit flagrant délit nga ko japp soxla wo enquête da ngay lire texte bi nga ne ko li mo ci nek ci délit ci walu yon ay avocat am taxaw layal kon li ci walu yon du délit nga condamné ko ma nga bay ko mu ñibi lolou mo doon jaado mais lolou pour te dire encore une fois que prétexte la won rek parce que jotone na ci sen programmation ñom ñu tek ci mom loxo lolou kessa la mais du lenen wax nga ko sank ne nga comme Bassirou Diomaye qualité yi nga signé ci yi nga cédé ci mom tay poste lañ ko jappé mais après poste bobu gis nañ né amna yenen chef d'inculpation yo xamantene tegg nañ ko ci ndodam lu ci melni terroriste ak yenen tay bo len déggé tay ñuy wax Bassirou Diomaye di tegg touma yoy ci kawam ak yeen cédé yi ngeen cédé ci Bassirou Diomaye d'abord nan la len di def xanañu sante yalla rek ko xanañu sante yalla rek yaakaar na lima doon bëri limay nekk ci mom lima doon xasse li ci gëna bëri moy yow do amo ben diplomatie la ma doon xasse amo ben diplomatie parce que peut-être ma doon gaaw mer ma doon fayantu mais mom boko bëgge laal dal laal ko ci argumentation idée logique ci loolu la massané ci loolu la ko sénégalais yi massa xam mais comme lima lay wax rek li ñu jiñ pastef jiñ ko président Ousmane Sonko jiñ ko Bassirou Diomaye jiñ ko ñom Abbas Fall jiñ ko ñom Birame Souley jiñ len ko ñom El Malik ba takal ko bracelet ay ñom Lamine Niass tous ces jeunes là liñ len jiñ yeb ñi ci gëna bari ci ñom biñ len yobbo ci kanamu juge dañ len libérer ñu ñibi li ci gëna bari soxla wul won instruction li ci gëna bari ci dëkk bu normal ken du ci japp nit li ci gëna bari nit wax nako wala mu wax lu ko gëna graw ci Sénégal te ken japp ko manam ben instant ben programme la won moy parti bi ni amna doole leaderum sénégalais yi bëgg nañ ko buñu démé 2024 dina jël réew mi té warul jël réew mi parce que ñun bogu ñu joggé ci nguur mi nañ leen sosal yenen chef d'inculpation yoy ñu tek ci kawam né dañuy def jonction digënté dossier ak dossier Ousmane Sonko ñun ñëpp xam nañ ni pour téyé ko fa la won rek waye nak gis nga nit bokoy tej yaramam rek ngay tej mais wërseuk mak xélam ak liberté ci esprit ci moral ci lepp lolou ken mënu ko tej ci aduna et yalla ci bopam mom moy woné bopam ci li nga xamné mom mo xew yaakar na muy lu am solo ñu ngi bëgg jël temps bu ki waye fi ma bëgg jéxalé rek moy gis nañu ki nga xamanté na moy leaderam le président Ousmane Sonko bi mu démé ba ñortu ni candidat am mën na am ay galancor mu désigner ki nga xamanté na moy Bassirou Diomaye pour plan B parce que pour mu waram porter li nga xamantene moy projet bi d'abord bim koy désigner est-ce que japon ngén ni warna meuna porter li nga xamantene moy projet parce que soudé ci mu porte ndax warna ko meuna porter Sénégal lo xamné ku len xam nga xam ni ben plan rek lañ mësa am plan bobu moy récupérer réewu Sénégal en 2024 février 2024 tegg ko ci yoon bu juk plan bobu mo lañ mësa am di ci liggéey stratégie yi bari won nañu de sorte de à tel point que dafa bluffer presque sen adversaire yépp ci côté yépp plan bobu mu nekkon mom mo yobé tay mom mu nek candidat ci parti bi déjà Ousmane Sonko bu ngeen ko sétlo depuis bi pastef dé passé ba fuñu tollu amul kenn ku ko mëna xép ci politique amul kenn ku ko mëna xép ci xam xam amna amul kenn ku ko mëna xép ci clairvoyance ci mëna comprendre jeu politique bi mëna jël ay orientation yu bax mom ci bopam bu démé ba japp ni Bassirou Diomaye moy tanéfam da fekk lamu gis ci mom
lolou le Sénégal soxla mu def ko ca ndax worna meuni du pour ay botam yu rafet du pour judum bu bax du ndolayam du ñulayam du len lolou ci lu jëm ci côté yoy motax mu tab ko bu nekkone dekkondo amana don na tab ko xamne Casamance le dekk bu dekkone bu nekkone age amana amna ñi mag ba Serigne Diomaye ñi nekk ci pastef yo xamne meun na len tab bu nekkone xarito Ousmane Sonko ñi wër pastef yeb ba ci man mi ngay waxal xaritam la donc xam xam la gis ci mom compétence lolou motax mu ñom ñu organiser wu de sorte que mu don sen candidat batay mu nekk ko biñ ko désigner en tant que fils du terroir de Ndiaga Niaw d'abord nouvelle bi lan ngeen ko jëlé nouvelle bu doy war la ndax kérok daño bolé tristesse ak contentement ñun buñu sañon tay ji may wax ak yow nek doomu Ndiaga Niaw buma sañon Ousmane Sonko mom moy don candidat au pastef ci élection 2024 yi ndax mom mo sa nek suñu programme mom mo sa nek suñu objectif te daf ko maté seuk nak côté bu né ñu éprouver ko ci côté bu né mo woné leadership woné ko xamné ko présidentiable la ci wall yépp buñu sañon mom lañ doon te woor nañu ni dañ ko écarter parce que dafa mësa yag nek objectif ci ñi nga xamne ñom ñoo réussir lolu mais nekul mu def mba mu wax mba mu jaar ci lo xamne war na mëna tax ñu xagn ko ko mais leneen li taxon tamit ñun ñu contane moy dañoo dem ba comprendre li nga xamne ñom lañu mësa véhiculer moy affaire bi du affaireu nit affaireu projet la biñu xamé ne suñu projet sauvé na ci la ñun suñu xal dal ci lañu contane bu démé ba dal ci doomu Ndiaga Niaw nak ñun bu boba sas bi mo ñuy gëna nek luñu tital ke leneen lu mu mënti doon ndax woor nañu ne bu nekkon Ousmane Sonko dinañ am luñu bëgg bu nekkon Biram Souley dinañ am luñu bëgg bu nekkon Abbas Fall dinañ am luñu bëgg même bu nekkon ay Cheikh Tidiane Diaye wala Abdi Sy dinañ am luñu bëgg ñun luñu bëgg moy Sénégal bu téggu ci yoon Sénégal bu téggu ci ray li ñëpp bok ñëpp jot ci ba nga xamni bo nekké jeune wara mëna liggéey di nga liggéey bo nekké am bo amé ko fièvre wala yow ci sa bop nga fièvre nga dem fekk structure hospitalière bo xamné di nga ci mëna fekk au moins service bo xamné dina gën ci sa santé ci domaine yépp éducation yoy ñun gëm nañ ni programme pastef mu jall rek moy ñun suñu mbékté est-ce que ça sera facile ñu ngi dëgmal ci campagne le 4 bi ñu dem Bassirou mu ngi ci prison bi jusqu'à présent ak campagne bi man dama bok ci ño xamne dama mosané awma ben pression par rapport ak pastef dina réussir ba jël ngor gi mosuma ci am ben pression parce que dama mosané ñun liñu liggéey de 2024 à maintenant gaay atanuñ ko te l'histoire m'a donné raison luñu liggéey 2024 ba tay gaay atanuñ ko te 2024 le 25 février ci ngone lay lèr ñun luñu liggéey amul ben parti politique wala ben candidat parmi les 20 parmi les 19 kuko atan même s'il est en prison lolou yakul dara man neena sax mu nek prison ñu campagneal ko mo gën parce que wax ni yow bu boba sénégalais bu né di nga don Bassirou Diomaye Faye parce que li nga wax ni amna ben frère bi mako wax pastef xawma mo nek secrétaire xawma pastef xawma fan munema buma sañon sax dañuy téy Bassirou Diomaye parce que fim né ni buñ ko génné dañ koy sonal ci campagne ñun lay sonal sax ndax day nek attraction day nek attraction nit ñi daw diko top duñu xol l'essentiel mais bi mu bu nekké fi mu nek ñun ñu concentré wu sénégalais bu ne jël bopam def ko Bassirou Diomaye mu wor ko ne fu ne daf fa wara tek tankam buntu kër gu ne daf fa wara dugg buntu nek bu ne mu taxaw fa wax ak wa nek bi wax ak ñom expliquer len li xew sénégalais yi manam 6 millions de sénégalais buñu défé lolu Bassirou Diomaye mom donc bu gëné mënu ko def kon bu ñu déconcentré nañ ñu ko téyel fofu ba le 25 ci ngone escorte bi dem jëliko lay wax ni mu joge prison dem pal lolou rek lañ soxla fim nek ni nañ ko voté ba 25 ci ngone escorte bi dem jëliko amna solo bu baakha bax mais gis nañ élection yi ñu joge mom ngeen fi tégon candidat ci élection locale yi mu doon jongante ak ki nga xamantene moy docteur Tening ak yenen candidat mais gis nañ ni élection yi démé docteur Tening da ko fé door est-ce que cette fois-ci c'est vrai que anze yi bokku ñu mais mën nañu xaar pastef Ndiaga Niaw def progression waaw épisode ou élection locale yi man dama ci dama ko dundu en direct ndax man ma nekkon directeur de campagne am
mu nek ben épisode bu amer bo xamné wa ñaga ñaw yu bari dañ ci am kersa te tout le temps nak dañu joxe résultat yi ci dat bi jour bobu le lendemain sen wa ñaga ñaw am kersa ci mom parce que ci fan web boko naté candidat yi nekkon fi ci ñaga ñaw mo leen mën ci fan web wallahi docteur Tening n'était pas censé mu nek candidat bu beno bok yakar parce que amone nañu maire bi fi nek te ben mandat la defon na fi 7 ans ñom mom lañ tab bo ñu dem ci radio bi jël temps d'antenne wax ko fa entre temps la yeuf yi changer parce qu'ils avaient reçu les informations que Bassirou Diomaye dina gagner mairie Ndiaga Niaw il fallait coûte bi information bi joté ci yenn niveau ñom ñu remédier à ça parce que Bassirou Diomaye buñ ko doon jign né mom moy numéro de Sonko d'alors de dan day nek enjeu national pour gouvernement bi wala état bi wala sax ni ma la ko meuna wax parti au pouvoir def les moyens à Ndiaga Niaw pour barrer ko la route ni ñu def ak en Casamance ci Ousmane Sonko lu ko raw def nañ ko fi ci Ndiaga Niaw ci soti fi xaliss ci soti fi ay moulin ci maye fi ay frigo bo dugon ci dekk bi ko laaje ñu wax lako serreur dafa nek ko xamne boko jiwe color rek yobbu nga ko manam da ngay dajé ak nit xamul lan motax muy voter xamul enjeu élection nga may ko 1000 francs benen nit bu bëgg mu voter fenen dajé ak mom nuyu ko ne ko fi botel fi parce que mo gën duguna fi genn fi manel munel carrément monuma votel kuma joxul dara bayyi kuma jox 1000 francs nekul ni xaliss bi limu mëna faj motax mu def ko mais dafa fassanté ak yow coloré ci ben 1000 francs bobu te ci digënté ben ngone bobu mënul fecc ci coloré bobu ah lolou du len dab ci élection kessé motax ñu gagner élection ñun lolou mënu len dabat tamit ci élection yi dinañ liggéey pour lolou bañ ñoo dab dinañ liggéey pour lolou bañ ñoo dab yow wax nga ni enjeu yi duñu ben sérer mën nga ko nax ben yoon wayé nak boko bëggé ñaar bu moytul mu la def non te situation bi actuellement ni nit ñi conscient nañ ci leader yi conscient nañ ci intellectuel yi conscient nañ ci étudiant yi conscient nañ ci te ñom ci seen bop mobiliser wu nañu récemment dimanche passé rek lañ am rassemblement bu mag fi ni ci complexe Mbin Sonko bi presque leader politique Ndiaga Niaw yep fa lañ nekkon amna ay wa APR yi fa nekkon ay wa PS yi fa nekkon beno bokk yaakar yep couche yep parti yep ang fa nekkon ñu ne carrément li nekatul affaire parti politique effectivement nekul affaire parti politique ñun bo doon joy télé ay at ñu ne la sa dom mën na doon président yow joyoto télé parce que dalay wour nit président du jaar ci tole bu bon du dem keureum kon lolu nekatul suñu problème te wa Ndiaga Niaw xam nañ ko te leader yoyu ngay wax ba ci docteur Tening momu nga wax mu doon wo wa Ndiaga Niaw ne len Ndiaga Niaw moma intéressé tay dañ ko delo wat batam Ndiaga Niaw mo le intéressé doomu Ndiaga Niaw mën na nek président de la république ya ñu doon wax da nga jégué Macky Sall tay di nga gëna jégué ko xamne mom mo mëna remplacer Macky Sall yow lan moy doon sa togay lan moy don sa taxaway dañ koy delo wat limu don wowe doomu Ndiaga Niaw moy Ndiaga Niaw moma taxaj ak Ndiaga Niaw la bëgg tay Ndiaga Niaw amna lu mu bëgg yow fan nga ci taxawé mais est-ce que Pasteur Ndiaga Niaw solliciter nañ ko pour mu rejoindre li nga xamantene moy Pasteur et que ça sera très difficile quand même amul parti buñu solliciter wul amul leader buñu solliciter wul niveau bi mu nek benen niveau la amana man touti na ci dem wax ak mom mais amna ndortu bu rafet ni xalaat kat yi borom xel yi ak kilifa yi nga xamne ñom ñoo sekk parti bi fi ci Ndiaga Niaw xamna wala amna ndortu bu rafet ni dinañu waxtaan ak mom xawma nak lan lay def effectivement position bu jabex la man neena bëgguma wona nek ci placeam bëgguma wona nek ci placeam ci position bu doy war la nek mais réalisme politique ak réalisme intérêt wu zone bi nga nek gox bi nga nek waron na meuna tax mu yomb ci mom mais lolou nak dafa laaj ci ben courage mu mo am solo mais gis nañ aussi récemment gis nañ ay vidéo yo xamantene ñu ngi circuler fi ci Ndiaga Niaw ñu né dafa am ñi fi bayé ko ci Pasteur Ndiaga Niaw dem rejoindre ki nga xamantene moy docteur Tening lolou dang koy deugal non lolou du récemment wala da nga bëgg andi wat lu yag ah yag na non lolou c'était déjà ci avant élection locale yi elle avant élection locale yi parce que lima lay wax ni manam ñun même biñu réunirer ci parti yi nga xamné ak leader yi nga xamné ño néwon dañuy jappalé Bassirou Diomaye ñu waxtaan représenter len def suñu feuille de présence investir ko
bim ko publié ci groupe am amna ko xamné représentant parti la won le même soir le bind ci page Facebook amné buma ci ken dougal bokuma ci alors que ci la bokone parce que bo xassé né dina jappalé un opposant comme Bassirou Diomaye bu feuss au niveau national do duñ la may jam budé xaliss dalay yobbu xaliss dina ñew budé ten lay tital nga dem dinañ la tital ak luñ la mënti def xoxotal la pour nga dem tamit dinañ la ko def ku ñu def nonu tamit ba nga dem mënuñu ci dara mais tay ñi nga xamné ñoko gëm togon fa l'avenir leur a donné raison mais ñoñu tamit ñun ñu ngi leen di talal loxo du leen ubil suñu buntu yi comme intérêt ñagañaw mo taxone ñu jog ba yaakar ko fofu dem fa na leen woor ni tay intérêt ñagañaw tay la gëna bari tay la gëna bax tay lañ ko gëna soxla lolu motax ñom ñep ñu ngi leen di woñu ñibisi ni ñu gëmé won projet bi ci jamono joju ba andak Bassirou Diomaye di xex ak mom nañ ko gëna gëmé nonu ta xamné tay luñu doon yootu fenen diko yobante tay soxlaatuñ ko yobante pecte bu baakha bax ci micro Ficelle Buzz TV di ñuy di lay talal suñu micro tay bo amone sa dernier mot bo xamantene mom ngay lancer la population de Ndiaganyaw lan lay doon ma ngi sante Ficelle Buzz TV bu baakha bax duma adresser wu population Ndiaganyaw may jegem lay wax parce que jegem Bassirou Diomaye dafa am fim ko tegon ci xolam jegem djegem djaganyaw ci ming ci bir Ficelle ming ci bir Tiadjay ming ci bir Ngeñane ming ci bir Cessène ming ci bir Sandiar ming ci bir deuk yi wor djegem yep manam djegem ci bopam Bassirou Diomaye dafa am ben mebet bi mu amone ci ñom biñ koy japp lu yagul dara dafa créer won les grandes offensives du pastef warona guéné affaire bu graw ci pastef bo xamné buñ ko defone ba paré Sénégal ken dotul wax waxi élection 2024 nak da koy lem duggal ci poste la date bi ba jot ñu tek Ousmane Sonko président de la République mais entre temps li xew xew mu créer won groupe les grandes offensives di djegem kilifa yi melni Daoud Ngom nekkon ci bir ak ñom Modou Fall Gueye de Sandiara ndiamé fay de Cessène ak Tiadjay ñoñu ñep nekkon ci bir lolu tay sumay waxal ñoñu lay waxal nañ ko def suñu affaire bop nañ ko def affaire djegem djegem ci histoire ben royaume monulen musulen yap tay tamit amnañu chance sen dom nek ci kaw Sénégal nañu ñibisi kep ko xamne demone nga ci walu exode rural wala ci walu ndangalé wala ci walu benen liggéey bu mu munti don nga genn sa dekk na nga ñibisi battre campagne voter bu ken xaar ken doomu jëgëm mom lañ def mu nek candidat nako wa jëgëm sagal na wa jëgëm sagal sen bop na wa Ndiaganyaw sagal sen bop parce que nak mbir mi ci résultat yi ñu am lañuy jugé ñun boguñu sax 75% day wax ni amuñu ben yaqin ni dinañ gagné manière bi ñuy gagné ci loolu lañuy liggéeyal instant ni parce que am nañu retour yi nga xamné ñom ñoo fi ñew ci walu population yi ci walu leader politique yi ci waru ressort sain ba ci diaspora bi xam nañ ni ñun Ndiaganyaw dinañ ko gagné escort biñ koy gagné nak mom lañu nekk di liggéeyal instant ni donc ñu ngi ñaan doomu Ndiaganyaw yépp bu ken xaar ken nañu ñibisi retirer seeni carte d'identité ñom ñep nañu ñibisi battre campagne wax ak maire yi ku leen kuy indi xaaliss di leen jema guer nañ ko wonni ki amal benn bu tay ñett yu suba momako gënal nañu bañ lolu gis nga di am bourse familiale sa ñaari dom yi di feyeku juroom fukk juni wer wone moko gën ta lolu mën na am bu baax Sénégal nañu ubi suñu xalaat ci lolu donc lolou la bëgguna tejé di len sante di len gëreum di len jaajeufal bu baakha baax ci liggéey bu rafet bi ngeen di def ci choono yi ngeen ci dankontel parce que journalisme neexul rawatina ci fan yi nga xamné information dañ ko yomb jalgati wala ñu exploiter ko ci yenen fin ba tax ku nekk di méfié wu ku nekk mais nak ñu ngi len di sante bu baakha baax di len encourager bu baakha baax ci métier bi nga xamné mom ngeen appo acca jerejef Aladji Mor jerejef Malik Sen mi nekkon réalisateur bi ñu leen di jox dig dajje rek ba benen yoon inshallah acca kon jere ngeen jef.